awra bu dellu xam nga awra wax naa ko ba tàyyi lu koy delloo awra dina dellu parce que une infection mun nga affaire lu sëy fajuloo ko masturbation des fois sa awra day delloo awra des hémorroïdes wala nga seet rek te amoo hémorroïde wala biir bu bari ngelaw day delloo awra biir bu génnee rek awra dellu fexe leen di rësal biir yi te ni ngeen koy rësale mooy wàññi lekk gu niin gi wàññi pat yi spaghetti macaroni vermicelle bu nee pat nag ceeb bokku si yu sedd yi nga wàññi ko ba noppi soo amee seere nga faj seere bi gis nga bu hémorroïde bi dañee wala seere bi dañee awra bi génn parce que awra deret la rek buy li koy jugal deret la te boo dee seere maanaam rectum bi dafa jiyanteeg les voies génitales boo dee seere def pression deret bi war a indi si du ñëw loolu day téye awra day dellu awra bi du jóg du dëgër kon bu seere bi dañee rek sang bi circulé awra bi jóg érection moom deret la rek moo tax boo dee jël même repas yu diis lu bari xorom wala nga jël lu niin trop dafay diisal sa deret wala mu fatt sidit yi ba nga xam ne deret du jàll loolu day indi néew doole soo amee hypertension jël ay bêta bloquant parce que boo amee tension ay bêta bloquant mooy médicament yi lay jox bêta bloquant day ralentir rythme sanguin parce que tension deret bu gaaw la buy daw ak doole dañuy wàññi ñoom ak médicament yi deret daa gaawee deret yi mais loolu bu wàññi ko mais foog érection bu wàññeeku mais comme mënuloo bàyyi garabu tension yi ndax loolu ngay fexe jël loo xamante ni dana dimbali kàttan bi ñëw kooku nag soo amee reenu ndimb reenu keng ak reenu dimbutoon baax dimb ak keng bu nekk ñetti reen nga baaxal ko ba mu ñor si 1,50 litre di ko jël par demi-verre ma dem sax na la dimbali tey boo seetee nga fa di fexe lu dindi seere bi lu mel ni lay duur bi boo ko defee jël benn demi-verre def si tuuti daxaar jàmm daxaar def ko si naan da lay lâché si kàttanu yàlla booy tëdd jël benn doomu soble nga daggatoo ko ba mu set si kaasu ndox bu tàng bàyyi mu set nga naan booy tëdd soo xëyee da lay lâché soo lekkee am na jël genn wàll kaasu ndox bu tàng peut-être benn doomu limo nga naan limo ak ndox mu tàng day dindi seere yooyu yëpp day dimbali te gis nga am na lu ngeen di sàggane lu baax si kàttanu sëy muy jinjeer limon ak lem defal sa jus jinjeer soo xelee bala ngay naan nga xajal si benn doomu limon def si kuddu lem naan loolu boo ko day jël da ngay seen normal persil bi ngeen di xeeb persil rek persil ak ngun-ngun nga koy def infusion du ko naan bala ngay tëdd dafa yokkat donc lii dimbali góor bari na bari na jigéen nag nañu am yërmande te gars yi di dugg si luñ mën nee naa leen ñaar du benn gars yi dañoo ñemee soxna yu bëri te bu sa doole bariwul da ngay yem si benn ndax doole yemul jigéen du la baal de koo si ay néegam mun na fi noppalukaay koo si ay néegam la fii noppalukaay la sama néeg bi nga bëgg a def noppalukaay léegi loolu lañ lay wax sama néeg bi nga bëgg a def noppalukaay bu nekkee benn dañu lay muñal mais bu xasee takub ñaareel dootu la baal dara fii noppalukaay ngay dégg su boobaa nag léegi yaay naxanteeg ñoom boo joxee benn fan lépp benn fan neen nag léegi man loolu laa moom waaw nit nag du machine sëy ñetti yoon par semaine maximum 4 doy na boo jëlee benn fan nañ la may benn fan nga dem sa néeg bee jël benn ñu may la benn bu dee ñaar bu dee ñett bu dee ñeent noonu ngay waxee rek ah foog nga moom sa bopp yenn saa yi oto moom bu dul gaari daw rek dëkk sel bi daw bu yàggee pël ba crevé da nga romb pont mu bënn sa pël waaw bàyyi leen xel si loolu de yokk leen kër yi partage te tabat bàyyi leen xel si loolu oto day noppal vidange day am léeg-léeg nga dem garage bi defal vidange mën da ñàkk de tey lekk-lekk bu baax wàññi leen suukar si xorom si ak yu nii nii tey lekk légume ak fruit bu baax xar jàpp ñu ngi lay jaar bu baax Abdou Dieng jërëjëf ñu ngi lay jaar suufu tànk yu tàng xasum mbépp ngay wut mbépp ak looro baax na ne wàcc tàngoor yi am ak tàngooru tànk mbépp ak looro di ko baax la naan waaw jabar yu bëri moom faju rek ak lekk-lekk bu baax sinon léegi nga dem retraite moom kay lekk-lekk bu baax di sport tey noppalu di nelaw bu si manqué rek du baax waaw moo si manqué du baax de kii lu mu wax moom question yi gaaw de gis nañ kër yi arthrose reenu daxaar
ak reenu ngi gis ak daxaar bu ne juróomi reen. arthrose mooy napp cartilage mooy commencé jeex moo ne si diggante ñaari yax yi mais boo amee ñaari reen yooyu bu ne juróomi reen nga boole ko baaxal ko ba ñëw si 1,50 litre di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla bu yàggee nga am jàmm. lu yàq problème yàq bari boo am jàmm El Hadj Diallo gis nañ kër yi jëlee ki ne Diop ñu ngi lay ziar de kyste moom bari na ay tetal loolu gis nga même jinjar ak limon boo si saxee di ko jël bu yàgg mën na dindi kyste bu persister wootal si 77 318 17 50 nga ñëw ñu faj ko kyste moom traitement am cherul fii